mu ne wal tux ni nii yow yàlla nag ma doyluloo bikk ci yow mahal mu bàyyi ànd ak yi nga xam ne danga koo daganal ilal jinaani ba kerek may tàbbi aljana te wal tasit na nga saxal dàkk rabaax yi sama tonawu te wal tasit na nga saxal dàkk rabaax yi sama tonawu mooy bénéfice na nga ko saxal sëriñ bi ne yow sunu borom xab na nga may lii ñeel ma fil mu baaxi ci yi nga xam ne moom nga daganal lépp li yàlla daganal lépp nag ma ci may ujóoraa ay yool lii ñeel ma xibaadika say jaam ña nga xam ne alxurri ay sang lañ te walan ajuura du ma jéng mukk man Sëñ Tuubaa mu ne wal tux ni nanga ma doyluloo ci yow na nga doyluloo ci yow xomriyee sama dund gépp xanil maxaas yi walis lépp luy xeeti mooy wa kulli saalimin ak walis bépp aji tooñaange wa kulli aasin ma walis bépp aji mooy tabarkal mu ne ko amiin xam na ne yàlla defal na ko mu ne yàlla na nga nangu ñaan yaa rabba samaa yooyu yàlla muy borom asamaan wal ardi ak suuf yi yow muy borom juróom-ñaari asamaan yow muy borom juróom-ñaari suuf yaa man yow yaay ki nga xam ne aw saltu jox naa loxoo jëmee ci yow xayra xar di ngeen ci lebal mu ne yilaaw yàlla woon naal yaa rahmaan yow muy soolaakoon bépp mi népp ci àdduna yaa rahima tey ajaram ku la soob ci àllaaxira yaa maliku yow muy buur yaa xuddoosu tey sellaakoon bi yaa mukrim yaa yow muy aji ter la ci tey yaay ki ma teral mu ne yow suñu borom kafayte ni fegal nga ma makaariha daaray ni pexeek aduna ak alaxira kafayte ni fegal nga ma ba tey alaxaare ni gàccuk aduna ak alaxira wa naare ni ak safaraw aduna ak alaxira mu ne yow suñu borom sëlli yàlla na nga dolli xool salaatoon dolli xool goo xam ne tukkari mu dana teral ba faw jaani bi samay wàll waaye nag maa salaam na ànd ko sëlmal goo xam ne daa imin aji sax tàkk la yaa akramu yow mi nga xam ne yaa aji tedd ji mu ne salaatu googu ala la si na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne salaatu salaam googu ala la si na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne karamtani teral na ma bi xidmati ci liggéey bi ma koy liggéeyal karamtani teral nga ma bi xidmati ci liggéey bi nga xam ne moom laa koy liggéeyal yaa xaafisan woonaal yow yàlla mi aji wuttu ji nga xam ne xasamtani musal nga ma min satmati ci lépp luy naqar mu ne Seydina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad kooku nga xam ne yaa ma teral ci liggéey bi ma koy liggéeyal Seydina mooy sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wala ali salaatu ni ñëw ba ci wàkkaram wa sama bi ak saabaam yëpp fii haali fii jot na wal maali ak delluwaa bi tu ma liggéey mal xam mu ne waxab leel yam woo bëx dal yow mi xesmata kulli min asar walaw mi mu ne yow sunu borom waxab maa ngi la ñaan nga may lii ñal ma al yow ma tey jii woo bëx dal yow mi ak gannaaw tey jii xesmata ak ñoŋ kulli sama lépp min asan ci lépp luy lor walaw mi ak yeddaange moo tax mu ne sayarta mu jël nga xal bi sama xol waax yaa muy aji wuttu xayreel mi gën ci xam-xam yi ci gën sama xol wuttu na ko sayarta mu jël nga ba tey kulli sama lépp saax yaa muy aji jëf xayra sax yi gën ci jëf ji yiw yi maanaam sama lépp jëf ju baax rek lay def waaye du def safaanu jëf yu baax moo tax kon mu ne waxabta yow yàlla na nga may lii ñeel ma al yow ma tey jii zuroxe samak sumbu li nga xam ne moom laa sumbu fil kitaab ci biit alquran wama ak la nga xam ne ixtarta yaa ko tànnal lii ñeel ma osimtu na nga ma ci musal min itab ci lépp luy xeet yeddaange moo tax ma ne wal tax mi na nga xaar yow yàlla kulliyati sama lépp xan maxsiyatin mu wëlis mooy la waaye wàccaal yàlla na nga def niyati sama yéene képp ka fixli saalihina mu mel ni ki jëfi mboolem gaañu baax mu ne waxabta na nga may lii ñeen ma asikra ma di la tudd ma alxalawa ànd koog di ci neexit ga wa xutta na nga womatal lii ñeel ma ak taxlima ak jàngale wattilaawa ak jàng mu ne yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa raxmaanu yow mi xéwlaa kon bépp bi def ci àdduna yaa raximu tey ajjëram ku la soob ci àlaxira yaa maliku yow mi nga xam ne yaay buur yaa xudduusu tey sellaa kon bi yaa mukrimi yaa yow mi aji terale ji taw yaay ki ma teral kon an xayta gi moom gaawal lay firi waaye dañ koy firi an xayta jeexal nga rek bayxee sama njaay mooy li ma jaayantoone yow jeexal nga ko wa jihaad yi sama jihaad ba tey jeexal nga ko bil xuruuf ci xasidi gi nga ko jeexalee mu ngi sant yàlla nag mu ne ko yaa baaxeen woo naa la yow mi nga xam ne yaa fii sax ba foofu bu fi ñëpp bayee koo kaana nekkal nga lii ñeel ma bimti laa nekkal nga ma ci loo xam ne fees na tepp asuruuf li nga xam ne mooy sama ndàmb yi muy bagaan yi ma taataanoon yëpp nekkal nga ma ci loo xam ne tabarkalla fees na dell ñoom bagaan yëpp ngi yow suñu borom sëlli yàlla na nga dolli xol salaatam dolli xelal goo xam ne tashaadu dana seedeel ba faw bi sukkur yi samay cant waaye nag maa salaamin na ànd koog sëlmal goo xam ne ba tey moom it yashaadu dana sax dàkk di seedal dana seedal ba faw rek la ci jublu fiqi naa yi samay koom ndax lépp ci fixru mu daarion ci la ko tëgg waaye mu ni salaatu kooku ala la ci na nga ko sot ci kaw yonent bii nga xam ne jaxalta ni yaa ma def alqadima may kuy sax dàkk di liggéeyal loxoo ñeel ko waxat salaba waaye yaa rinki mooy këf yaa nangu lii jox ma a taqdima li nga xam ne mooy ak jiitu sayidna mooy suñu sang bi muhammadin turam mooy muhammad wala ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram soxna bi ak saabaam yëpp firaali fii ceeduna wala ma ali ak delluwaay ba te muy ëllëg yomal xiyam loolu tax ma ne wal tax ci yow yàlla nanga ma fayal yonent bi xanee jëlee ci man mu mel ni maa ko def xayran ay yiw yoo xam ne lam yuraa mosee fu ta gis li xayri yi ñeel ku du yonent bi maanaam ci la passé wala yuraa te luy ñëw di su ko gis mukk li si wax ñeel ku du yonent bi rek mooy am loolu mu ne yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa qudus yaa mukrim yaa
yàllaahu yow yàlla woo naa la ba tey yaa raxmaan yow yàlla mi xéwalaa kon bépp mi nit yaat na yaa rahim tey ajiram ku lu soob ci àlaxira yaa maliku yow mi buur yaa xudduusu tey sellaa kon bi yaa mukrim yaa yow mi aji tere la ji te yow yaay ki ma teral mu ne yow suñu borom asabta dàq nga kullama lépp loo xam ne yesu uni dana ma naqari dàq nga ko ilaa xayri mu jëm ci kudut man te waxalat te saxalal nga dàkk lii ñeel ma afdalal ilaa ngën ci xéewal yi mu ne yow suñu borom sëlli yàlla nga dolli xol salaatoon dolli xéewal goo xam ne tuso fii dana sellal ba faw lii ñeel ma xom ri sama dund waaye nag ma asalaam yi naan ko sëlmal goo xam ne muslihin aji yiwanal la lii ñeel ma am ri samay mbir man Serigne Touba waaye mu ne salaatu salaam googu xanaa la ci na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne akramani yaa ma teral yow yàlla bi kaw ni sama nekk man Serigne Touba joo batan di keemaan min hu gu bàyyi koo ci yow yàlla li kullil kaw ni ñeel bépp mbond Seydina moo sin sang Muhammad tur mooy Muhammad wala alayhi salaatu na ñëw ba ci waa këram sama bi ak saabaam yëpp filaali fii cënn wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yomal xiyaam mu ne yàllaahu yow yàlla woo naa la ba tey yaa raxmaan yow mi xéwalaa kon bépp mi ndif ci àdduna yaa rahiim yow mi aji yërëm ku la soob ci àllaaxira yaa malik yow mi buur yaa xuduus tey sellaa kon bi yaa mukrim yaa yow mi aji teral la ji te yow yaa ki ma teral mu ne ko asabta ndax nga an nii mu wëlis ma mu sori ma kulla sakkin lépp luy sikk sakk wa waxam ak defle te waxutta wommat nga li fu aadi ñeel sama biir xol xel man ay xam-xam yoo xam ne in ba xam dañuy lëm woon lëmu mooy nëbbatu xam-xam yi nëbboon yëpp nee na yàlla dàqal na ma lépp luy sikk sàkk moo tax ma ne yow suñu borom sëlli yàlla nga dolli xool salaatan dolli xool goo xam ne taturudu dana dàq ba faw àlla xoyoo baa ayib ya li xëy di saati ñu jëm ci furu sama jëmm waaye takk si fu moom jëmmi salaatu kooku dana ma muril ba faw alxuyoo baa yu nëbbu yi mooy kumpa yi ilaa fu aadi jëmee ko ci sama biit xol waaye naa iran mbir moom muy aji leer naññ moom sama xol waaye mu niiraa di aji leeral moom sama xol waaye nag ma asalaam yi naan kooku sëlmal goo xam ne yusibu dana dàq ba faw ak tas niiraa li nga xam ne mooy ak dàcci li xëyri xëtti mu jëm ci furut sama bind walisaani ak sama lamañ wal xuruf ak samay xaraf yëpp tabaraka la waaye alal la si salaatu gi na nga ko sot ci kaw yonent bii nga xam ne yuri dana wanee bii ci sama jëm ji man Sëñ Tuubaa kulla sëri képp kuy aji tedd képp ku sotoo ci yonent bi